dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah, jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News. Premier ministre Ousmane Sonko lancé na plan Diomaye pour la Casamance. xibaar la bu nu yor bi yeggee ci xëtam gu njëkk xamal ñu ne 53,662 milliards la nu jagleel Casamance ci ñaari at yi ngir suqali koom-koomam. yéenekaay bi ne ngir 2024 bi 22,6 milliards la ñu génne, juróom-ñeenti milliards di 9 milliards yi Ziguinchor ko moom, Sédhiou moom 3,8 milliards, Kolda moom 9,8 milliards. journal bi ne ngir 2025 nag 30,9 milliards maanaam fanweeri milliards yu teg, Ziguinchor moom ñaar fukk yaak yu teg, Sédhiou moom juróom-benn milliards yu teg, Kolda ñu jagleel ko ñetti milliards yu teg. laas ne loolaay plan Diomaye pour la Casamance PDC. journal bi ne boobale plan nag dina tax luy tollu juróomi junniy njaboot mën a dellu si ci seeni kër, fukki milliards ak juróom yéenekaay bi ne moom la ñu jagleel déminage bi, maanaam sulli ndeel ya nekk ca Casamance tey jural musiba mbàbba kumba ña fa dëkk. Le Soleil ne moom kay dund gu normal dafay amaat ca Casamance ndax déplacé ya dañuy dellu si, maanaam ña dawoon génn seeni kër ndax fitna. journal bi ne ñoom ñépp nguur gaa ngay lal plan ngir ñu dellu siwaat ne ci jàmm. plan booba yéenekaay bi ne mooy plan Diomaye pour la Casamance. Libération ne boobale plan kay tàmbali nañu ko doxal. Premier ministre Ousmane Sonko sax yéenekaay bi ne notifié na gouvernement bi ñaar fukki dogal ak ñaar yu ñu jël ngir yombalal dund gi waa Casamance, fexe bañ a génnoon seeni kër ñépp ndax fitna dellu siwaat fa ak seeni njaboot mën a dund gu dal. waxtu woowa ñuy wut dal ca Casamance, Walf Quotidien ne daa mel ni fitnaay xeeñ diggante Macky ak Pastef. yéenekaay bi ne ba léegi gaa yi dafa mel ni ku ne am na loo jàppal sa morom. Le Mandat ne firnde gi kay mooy Pastef a ngi wax waxi création haute cour de justice, maanaam taxawal ëttu àttekaay bi nga xam ne moo mën a àtte njiitu réew ma woon Macky Sall. fii ak ñuy àgg ca loola ca L'Info, Pastef a nga yëkk ketema Macky Sall Karim Wade ci recours bi ñu déposé ngir ñu neenal candidature Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye ak ñamu àndal ca boobale bi yéenekaay nan ñun dañoo yaakaaroon ne ñii dinañu bàyyi ndax amul pexe bu nu fi sàqul ngir faagaagal Ousmane Sonko ak Pastef te taxul mu sotti. waaye seen pexe yooye ñuy jéem ca Vox Populi, Pastef diversion la ko jàppee te naan haute cour de justice moom danañu ko taxawal bu nu gañee élection législative yi. atte Macky Sall ak ñi mu fi àndaloon defi njombe ci réew bi. njombe yooye El Malick Ndiaye ngi cay sulli yenn ci secteuru transport. Le Témoin ne ministre des transports kay état des lieux la def am lu mu ca jukki xamle ni ca Dakar Dem Dikk ña ngi fa fekk 2814 CDI maanaam ay contrat à durée indéterminée ak 327 prestataires mu nekk 3141 employés maanaam ñetti junni ak téeméer ak ñeent fukki nit ak ñeent yu fay liggéey yoo xam ne weer wu jot danañu leen fay benn milliard bu teg ñaar téeméeri millions. borub Dakar Dem Dikk nag El Malick Ndiaye ne ma nga toll ci 95 milliards maanaam téeméeri milliards yu manqué juróom ci aéroport international Blaise Diagne mu ne budget ba mi ngi toll ci ñaar fukki milliards ak ñaar ci ay recettes yoo xam ne juróom-ñaari milliards la. El Malick Ndiaye ne lii lépp nag kenn mënu koo bàyyi mu sedd. haute cour de justice moom faaw ñu taxawal ko àtte ñiy def yi njombe ci koom-koomu réew mi. ca Les Échos muy wax ci AIBD FERA ak Dakar Dem Dikk sulli fay mbóoti nguuri Macky Sall. moom El Malick Ndiaye mi nu fekkati ci réew mi quotidien muy wax waxi haute cour de justice waxit ci recours bi opposition bi déposé ngir neenal candidature Ousmane Sonko, fexe it ba seen liste booba du bokk. lii quotidien wax ca boobale recours bu soxal Ousmane Sonko waxit ci bi ñu déposé ngir Barthélémy Dias bañ a doon candidat mu ne waaye ñoom ñaar ñooña kenn mënta dem bàyyi moromam, ku bàyyi Sonko mu dem daa bàyyi Barth mu dem. yéenekaay bi ne ba léegi meerub Ndakaaru jotul benn décision motivée, amul it benn juge boo xam ne prononcé na ay peine complémentaire code électoral bu 2021 it journal ba ne mënuñu ko appliquer ci mbir yoo xam ne mi ngi xew ci atum 2011 Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko daal. journal bi ne ci gàttal ñoo yem taxawaay diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias mooma sax bés bi le jour ca lay wax ne ça va saigner. yéenekaay bi ne sàmm sa kàddoo ngay tuumal Pastef ne dañoo bëgg a éliminer seen adversaire jaaree ko ci liste parallèle. Ayib dafe naan recours bi ñu déposé contre Ousmane Sonko du lenn lu dul recours yi délinquant te ñu ko déposé ñoo gën a xam ne du jàll ndax Ousmane Sonko kenn gënu koo éligible te dafay bokk ci élection législative yi nu dëkkmal. yooyele élection ca la Sud Quotidien xëy ne xeex bu mettee ngay xeeñ, les jeux sont ouverts la yéenekaay booba it gis. L'Observateur naan waxtu wi nag xeex baa nga ca conseil constitutionnel, noonu la ñu yëgalee ne liste suppléant u Pastef it attaqué nañu ko. Ayib dafay tontu lu saf sàpp opposition bi def loola. journal bi ne kaawu Barthélémy Dias itam tege na ci kanamu conseil constitutionnel. Enquête moom waxtu woowa di wax ci mbiri disqualification liste coalition takku wàllu ci département yi. journal bi laaj ndax Amadou Ba dafa saboté Macky Sall. yéenekaay bi ne takku wàllu Sénégal disqualifié nañ ko ci juróom-ñaari département, loola jur malaise bu rëy ci seen intercoalition booba. coalition jàmm njëriñ nag enquête ne moom lañ joxoñ baaraam tuuma ca mooma lépp mbir. Macky Sall it mer ca loola ba futu di laaj ay explication responsable yi. Macky Sall mooma ñibbiseem point actu gis ne Amadou Ba victime la ca yëf yi daa metti ci moom ndax responsable politique yu bari yu àndoon ak moom bi Macky Sall ñëwee dañoo tàmbalee rocceeku. yéenekaay bi ne coalition jàmm njëriñ kay fi
fi mu ne ay démission dafa taqarnaase Aliou Sall rek ku jiitu réew mi yéenekaay bi ne xamagul fu muy teg tànkam mi ngi diggante marto bi pont bi Abdoulaye Dièye ak Mamadou Ndione maire Diass ñoom ñépp démissionné nañ wacc Amadou Ba lii quotidien ne Mamadou Ndione maire Diass moom la ko metti mooy fanu ko investir ndax 3e lañu ko def ci liste suppléant département bu Mbour Aïda Mbodj waxtu woowa source aanem ma nga ca bët saalumu réew ma waaye ma ngay ñoqi xaalis rek te compté wut juróom benn milliards yu teg yéenekaay bi ne dugal na ko Kolda jëm ci territorialisation action DRFJ 75 millions maanaam juróom-ñaar fukki millions ak juróom journal bi ne moom la jagleel usine garage ba ca ñaagis yéenekaay booba yi di ñaawlu la xewoon ci aéroport bu Maroc di coow li doxoon diggante Marème Faye Sall Macky Sall ak Aïcha Camara journal bi ne loola daa ñaaw ñetti yoon ndax soxna soosa warutoon a dal ci kaw Macky Sall ni mu dalee ci moom Marième Faye Sall it waru ko woon a saaga ndax loola benn première dame musu ko def journal bi ne waaye la ca gën a ñaaw mooy taxawaay bi ci Yacine Fall am en tant que ministre des affaires étrangères le quotidien tuddee loola la caution de l'État ne la Aïcha Camara def nguur gi tey dafa mel ni ànd na ci ndax ministre des affaires étrangères ma ngay sàkku ci ambassade bu Rabat mu taxawu soxna soosa agressé woon Macky Sall di Aïcha Camara APR di ñaawlu ca booba lépp journal doxalinu Yacine Fall booba ne dafa mel ni danoo far Aïcha Camara mi dal ci kaw njiitu réew mi ci anam gu ñàkk teggin ca Les Échos it Abdou Mbow ngay dal ca kaw Yacine Fall ne loola mu def dafa déshonoré maanaam dafa toroxal diplomatie bu Sénégal Marième Faye Sall moom nee na la mu def réccu wu ca dara te nee na bu amaatoon mu defaat ni maanaam saaga ndaw si nekk ci ne Aïcha Camara na sant yàlla ba yëfi yemee ci ay wax ndax mënoon naa gën a métti ca moom Direct News waxtu woo naan ñu ARCOP moom li mu mujjee def mooy dakkal exécution marché Azer bi jur coow lool yéenekaay bi ne ndax mbir ya daa desee leer bés bi le jour ne la waral ARCOP dakkal exécution marché booba maanaam ne bu nu ko doxal mooy këyit ya mu laajoon Azer ba tey jotagu ca moo waral mu ne nanu teg lépp ci suuf ba mu leer l'indépendant ne ARCOP kay marché ba la aj marché bi fi juróon coow diggante Azer AE Power EPC ak AE Power Sénégal googa la tribune ne banque mondiale génnee na ko ci classement wu pays attractif pour les affaires maanaam réew yi nga xam ne investir fa sa xaalis lu wóor la yéenekaay bi ne banque mondiale seppi na ca Sénégal tegee ne réew yi Afrique sowu jant yi investisseurs yi wutali yéenekaay bi ne banque mondiale nee na Togo la Ghana ak Côte d'Ivoire ndax banque mondiale kontaanul ci climat des affaires bi ci Sénégal ak itam investissement ni mu fiy doxee waxtu woowa libération di wax ci mafia bi am ci chèque trésor yi yéenekaay bi ne dafa mel ni enquêteurs yi léegi tey ñu xam lu xew ndax tegaat nañu loxo ñetti nit payeur général bi yéenekaay bi ne sulliwaat na yëf yaak plainte bi mu dugal ministre de l'éducation moom arrêté ministériel bi mu dugal ci ubbiteg école bi l'observateur ne tax na croix ak muraille autorisé nañu ko ci école yépp yéenekaay bi faram fàcce arrêté ministériel bu Moustapha Guirassy booba waxtu woowa tribune naan ñu way juru ndongoy ñoom ña ngay fatt diggante fourniture inscription transport ñi taxaw foofa ñun tey ñaanal leen kenn la jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.